أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi dellu si yéen ci suñu bindub Laxdari tey mu nekk suñu fukkeelu bind ak benn ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang di leen ñaan ngeen continuer di abonné di partager ndaxte chaîne bi lu mel nii rek moo ko tax a jóg ko bu ko defee mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ne ni jàng na li nga xam ne moom moo di farataay njàpp tey nag ñu ñëw di jàng li nga xam ne moom moo di sunanul wudu muy sunnaay njàpp moom la ñuy jàng tey borom téere bi ne wa sunanuhu sunnaay njàpp bi ci jiitu mooy xaslul yadayni raxas sa ñaari loxo ilal kuayni ànd ak ñaari tikk njaraya xam nga jàngoon na raxas sa ñaari loxo waaye boobu dañu la waxoon bii dem ba ci ñaari conc ya nga raxasaale ko boobu farata la waaye raxas bi ngay raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari tikk njara yi inda shuru'i ci ba ngay tàmbali loolu raxas boobu sunna la bu fekkee sa loxo amul sobe te li ngay jàppoo nekk na ndab lu ubbeeku loo xam ne da ngay dugal sa loxo tànk nga dugal sa loxo tànk ndox raxas ko raxas boobu noonu sunna la bu fekkee ne nag sa loxo bi dafa am sobe nga dëngal ndab la raxas sa loxo noonu lañu koy defee waaw bu fekkoon ne sa loxo nag dafa am sobe te ndab li am na ndox waaye mënta dëngalu il faut nga dugal sa loxo tànk te amul leneen loo mën a raxasee sa loxo boobaa danaa la bàyyi fi ndox mi nga dem tiimi nag parce que boo dugalee sa loxo si ndox mi danga ko sobeel te bu ndox mi sobee woo boo ci jàppee njàpp lu du baax raxas boobu nag li ñu ci sopp mooy nga raxas loxo ndeyjoor bi à part raxas loxo càmmoñ bi à part waaye ñun nag li ñuy def li ñu miin fii li ñu xam mooy ñaari loxo yëpp ngay raxasandoo waaye li ñu gën a sopp nag mooy bu ci nekk nga def ko à part mu ne wal madmadatu ak gallax ndiku ci sunnay njàpp yi la bokk wal istinshaqu ak sarax ndiku wal istinthaaru ak fiiru gallax ndiku mooy jël ndox mi daal di koy seex dugal ko ci sa gémmiñ yëngal ko moo xam ci sa baaroom nga ko yëngalee wala da nga koy yëngale ci sa biir gémmiñ yëngal bu am doole sarax ndiku mooy nga jël ndox mi def ko ci sa loxo xëcc ko ak sa bakkan noy yi mu jëm ci biir ndox mi dugg ci biir fiiru nag mooy nga daal di ndox mi nga dugaloon sa bakkan yi nga daal di koy génnewaat maanaam mel ni kuy ñan bu ko defee loolu ay sunna la ci njàpp duñu farata mu ne war a du masxi rësi ak delloo masaa bopp loolu sunna la ci njàpp maanaam xam nga masaa bu njëkk bi waxoon nan la masxu rësi kooku farata la dem bi mooy farata dikk ba nag moom lay wax ne nii moom mooy sunna waaw comme yóbbu woon nga say loxo delloo ngi leen di delloowaat fa nga tàmbalee woon loolu mooy sunna léegi nag dañoo bëgg booy masaa sa bopp nga tàmbalee si jëbi jëm ca ndong la bu ko defee dellu si bi ci ndong li lay tàmbalee jëm ca jëba ku ko inversé woon nag maanaam ku ko safaanoo woon nga xamee ni moom masaa bu njëkk bi dafa tàmbalee ca ndong la ñëw ci jëbi delloo masaa bopp bi mu tàmbalee ci jëbi dellu ca ndong la it lim def baax na waaye nag nekkut lu ñu sopp mu ne wa masxul udnayni ak masaa ñaari nopp yi sunna la ci sunnay njàpp yi wa tajdidul ma'i ak beesal ndox mi lahuma ñeel ñaari nopp yi léegi li ñuy gis fii ñenn ñi di ko def mooy bu ñu masaayee seen bopp dañuy continuer waale rek koro seeni nopp masaawaale seeni nopp loolu ku ko def bàyyi nga ab sunna masaa nga say nopp am nga sunna ab ku masaay noppam waaye nag dafa bokk ci sunna yi ndox mi ngay masaayee sa bopp bul ko masaayee sa nopp maanaam boo masaayee sa bopp ba pare tooyalaatal sa loxo ak ndox pour masaay ci sa nopp yi mu ne wa tartiibu ak toftale baynal faraa'id ci diggante farata yi loolu sunna la ci njàpp maanaam njëkk raxas sa kanam door a raxas sa loxom ndeyjoor bi teg ci càmmoñ bi door a masaa bopp bi door a
raxas tànk yi nga tegalee ko noonu kooku sunna la ci njàpp. kon li nga ciy déggee mooy koo xam ne nii bi mu ñëwee di jàpp ci tànkam la njëkk a raxas bi mu paree daal di ciy teg kanam gi bi mu paree teg ca bopp bi dootu ciy teg loxo yi kooku njàppam baax na waaye nag daa bàyyi sunna. waaw loolu tax Ali ibn Abi Talib doon wax naan man su ma jàppoo ba pare lijjanteetuma ci ban cër laa tàmbalee woon. waaw bu ko defee kon ki nga xam ne dafa tàmbale ci tànkam jàpp kooku njàppam baax na. bu ko defee mbokk yi fii leen ci yam ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.